mbokk mi mbàkke gée lañ koy wax di wootee ba Louga, nee na benn waaye ngi boo xam ne dafa wëcc dafa fase soxnaam ñeenteelu soxnaam, mu ne laata mu yiddewu ba yidde ja di jeex nag mu takkaat ci biir yidde ja beneen soxna. Nee na nag ñu ne ko nag waroon def loolu, da ngaa waroon a bàyyi ba yidde ji jeex nga soog a takk. Mu ne lan mooy li wér ci masala boobu? Alhamdulilah, li wér ci masala bi day mooy li ko ñooñee wax, ci takk ñeenti gor wàcc kenn ka mu nekk ci iddaam joo xam ne du idday ñetteelu pase, du idday ñetteelu pase. Kooka day balaa borom kërama sa ña takkaat soxna iddaam war laa jeex takk, ndax li feeg mi ngi ci idda ak teb jabar la yor. Su ko neexoon nag mën na ko daal di delloo si fi saa si te duñ ko takk. Su ci kenn génnee àdduna it ka ca des da koy donn, maanaam moom ku góor kii su faat woon ndaw soo si ne ci idda dana ko tenji dana ko donn. Kon nag su fekkee daal nañ koy may jeneen jabar, daanaka ku yor juróomi jabar la, ndax su génnoon àdduna tey juróomi jabar a koy tenji, juróomi jabar a koy donn. Loolu moo tax ñu ne ko balaa mën a takkate seneen soxna, soxna si mu fase iddaam day jeex. Moo tax fokaha yi danañ di caxante di wax ne góor kañ lay iddawu, su ko defee tontul cax woowee wala lay tekki cax wa, mooy góor dana iddawu su fekkee yor na ñeenti gor fase kenn ki fase mudul fase ñetteel. Ndaw sa day iddawu muy iddawu, maanaam ndaw sa munta am ci kër te iddaam jeexul, waaye moom it munta am jabar te iddaam jeexul. Wallahu ta'ala a'lam.